وما ليس يبين وصل للحق من الحق المبين لي غاد ما بان وما ليس يبين علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلخ لم ينعزاتي جالب النيران أو جالب الهارين والخسران لم ينهني درر نار الدنيا واغتسني الباخي بخير سنيا ملكني ما لم يبيهني وخادني بقاء بالمن كرامتي كتاب من رفعني بي إلى الجنان مذنبعني خير الكتاب منا داري كولاك جزاك يا خلو إبراهيم مولاك خير الكتاب منا داري كولاك فهل بأنك إني سؤال أبدا وسأكرمك في سار دنيا وأخراك فدم على صدقي والإخلاص مستعيدا في السر والجري كي ساتنوم سياك جزاك يا خلو إبراهيم مولاك خير الكتاب منا داري كولاك فهلا بأنك إني سوري أبدا وساكرمك في سات يا وغراك فدم على صدقي والإخلاص مستعيدا في السر والجري كي ساتنوم سياك جزاك يا خير إبراهيم مولاك خير الكتاب منا داري كولاك فهلا بأنك إني سوري أبدا وساكرمك في سار الدنيا وأخراك فدم على صدقي والإخلاص مجتهدا في سير والجري كي سار نوم سياك بركة الشيخ مساك علي هولا ترسي عن الأمراض والممات بقاء عازمي من السمات علمني بخودي إلي البيت رافعا بي المردية لا سك في كوني te wéral ay cëram te yàggal ko suñu kanam lool te xam ne taxawaay bi mu taxaw ci mboolem jullit yi ak teel yi suñu tuwaay dafa rafet na lool yaa ngi lay ñaanal ci barke wansur alay barakaatu doona dur wala si ay kuffa kulla ma yadur yàlla na nga fegoo noonu barke bi jaay di amiin di la siyaaraat bu baax nag di rafetlu tànk yeeg yëpp rek di ziar suñu sëriñ si fi nekk itam di mel ne suñ imaam suñ Njaga Jaañ nga xam ne daanaka moo ñu yar moo ñu toqantal ñun ci dong yi njëkk a jàng ci daara ji ci lañ bokk yàlla dogal ñun ñooy kuréel bu njëkk bi ñoo fi jiitu booba ñu ngi woon ci kër Baye Mor Jaañ ji fan doon jàng te ñu sañc fii ñëw fi daan benn néegu ñaar ñu sampaloon fii ak ay sàkk seen yu ko waroon ba fii ci ëtt bi fii lañ daan fanaan dara ñëw fi woon kon nag lépp rek alxuraanu karim la kon suñ koso ñoo ngi lay sant baax di ziar Baye Njaga mi ak sama nijaay suñu Mor mi ak suñ Amar Jaañ mboolem waa jabatu waa Njëriñ yëpp di ziar tam donga yi fi donga yi nga xam ne ñoom lañ bokkal pas-pas ñëpp rek kàddu gi nag du sama manin sax waaye ñoom ñoo dajaloo rek jox ma ko ngir ma jot leen seen cant di leen xamal ne daara ji tam ci ni ma sosoo itam sëñ Abdou Khadir Mbacke yàgg na fi ñëw fekk ñu fi moom Serigne Touba boobu duma ko fàtte mukk maa ngi toog Fatri yàgg na fi ñëw fii waaw di ñu fekk daanaka ci ndigalam ak lépp ci daara ci sosu sëñ Mourtalaam Serigne Touba itam ñëw na fi waaw yendu fi waaw mi ngi noonu sëñ Abdou Lahad Mbacke itam def na fi ay ñaan ba tay itam waaw ñëw na fi def ay ñaan ba tay am na lu ma waxoon sëñ Njaga mi loo xam si nii moom dana ko leeral waaye daal li wér daal mooy barkeb alxuraan jooju li muy baax lépp barkeb Sëñ Tuubaa da cee topp na Sëñ Tuubaa alxuraan koy waaw ndax ñun fi mu toll nit lu ñu mën a jaay nag du lu Sëñ Tuubaa ñun soxlawuñu ko waaw ñun kenn rek lañ bëgg mi borom Tuubaa lu ne mën nañ koo ñàkk ba du Sëriñ Tuubaa barkeb Xaadimul Xaadim waaw kon ñaa ngi lay sant bu baax Mbàkke Balla di la jaajëfal bu baax di la xamal nag daara jaa ngi nii dong yi nag ñoo fas yéenee xam ne fii fi lañ jóge woon ñoo fi taxawaloon lii itam ñoo fi taxawaloon lii dong yi ndaw yi fi mu joon jaar ñoo fi taxawal lii ak ñi bokk na ñoom pas-pas lépp daara ji fa jógee itam gis nga lan fa taxawal kon ñooñu jara ñaanal la lii ñu sumb itam dong yi ñoo ko sumbaat war koo taxawal kon ñoo ngi ñaan ci barke Seexul Xaadim nga ñaanal leen bu baax a baax seen ñu yokk bu baax a baax ba yëg na yokk nañ maanaam niñ bëggee dëkk bi mel ko ci ab taar
suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot waaw ñoo ngi koy sàkku baax te xam ne tam man nga ko yor nga ko te boo ko ñaan suñu Tuubaa dana la ko defal ndax tey xoolewun la jëmmi suñ koso xoolewun la jëmmi suñ buñ taxaa xoolewun jëmmi suñ Tuubaa lañ lay xoole waaw jëmmi borom Tuubaa lañ lay xoole te foofu mooy daj dëpp gën a waaw fi mu toll suñ Tuubaa moom mooy daj dëpp kon ne mën nga koo ñàkk ba des borom Tuubaa mooy li ma wax léegi rek kon Mbàkke ñoo ngi lay delluwaat suñu bopp di nasaat suñ ruu yi di la ko jox di la jébbalaat suñu bopp nag te xam na ndajee mi nii rek la baaxee nag waaw ndax yaakaaroon bu fi ñëwoon ginnaaw takku son dana ëpp ay loxo waaye nii la ko suñ Tuubaa bëggee te itam rafet nañ ci njort bu baax sunu xel dal na ci tam keroog bi ma ñëwee ci sëñ Njaga mi ñu koy wax mbir mi muy yëkkati maanaam juróom-ñaari mbaxana jox ñu te booba xamuñu sa lim ba fa nekk ñu xool ko muy juróom-ñaari nit ñu séddoo ko laan leen li daal day taxaw taxawaay juróom-ñaari sori borom Tuubaa yi ba pare nag man dafa taxaw sama juróom-ñaari saat yi ci xës dëf sëriñ Tuubaa yi salli ala saalihi wa huwa muslihu al saadixul sidqu salaatan tuslihu juróom-ñaari saat sëriñ Tuubaa yooyu laa ko jàppe woon waaw ma jàng ci ne maanaam nim ñu ko joxe ne mbaxane yi dañoo xamal ne ñu yan bi doon oyof toll te yan bi oyof na toll waaw leer na ci sëriñ Tuubaa Mbàkke danañ ko commencé bismillahi rahmaani rahim te danañ ko àgg alhamdulillahi rahmaani te am nañ yàq ñu bët sëkk tam danañ jébale ci ak bu neexee borom Tuubaa yàlla nañ fekk lépp nag dara jëf Tuubaa kon daal doo nga yaa ngi noonu di wax tuuti kàddu yoo xam ne dana métti sax xam nga ndax rek ci daara ji yàlla dafa dogal moom ba ma ñëwee rek lañu ma daal di jox ci ndigal loolu yi nga xam ne ñëw naa ko ci ngir war a nekk imam bi ci la ñu daal di ab seeni doom di ma jox ba xajatuñu ci kër gi màggaa nga nekk léegi loolu mooy sama bés ma ñëw fii ci daara ji bi ma fi ñëwee it ma rafet njort loolu ndax boobu dafa fekk daara ji fii daanaka ab sën rek la woon lu waay di baree ko defar rek fi nga koy indi sama kër gëlee sama kaliba ma di ko toppatoo ci borom ne ma daal may it aw ma kër boo ma mënee jox sa kër ci gàttal rek fu jaar yi jëlul kii nu nangoon ma ñëw ci sëñ Abdou Khadre ñëw fi ma ne ko man de dama doon laaj ndax dama bëgg a def fii daara te ki nga xam ne moom la yàlla dogal mu nekk ci loxoom tey mu ne ma dama amul kër boo ma mën a jox sa kër sama kër nag moo suuf ak tëli bi kër gii may wax ci moom nag moo suuf ak jumaa ji mu ne googu dee gën dama daan daal rek mu ne googu dee gën moo gën ci daara ji de ma ne ko kon nag Mbàkke tànnal nga waaw defal nu ci ñaan mu daal di ñaan def nu doon ma daal ne kenn loolu amatul njëg moom léegi loolu jubóo nañu loolu 87 la 87 lañ ko daloo danoo jóge fi maag suñu amor di dem di màggalu ko Kazu Rajab ñu dem ma di ko wax sëñ Abdou Lahad ne ko daara ji day dama bëggoon nga seetal nu jox nu bis te ñaanal nu ci mu ne noppi na ma ko sàkket yi de wër na ba noppi sàkket nañ ko bu mu wër de def nañ fay mbaar boobu mbaarum nga tax la kon tàmm leen ko tey nga xam ne màggal seen indi woon waaye foofu lan daal di wàññi ko ba ñëwee ñu daal di ne ay ci nañ fi fexe defi laax defi ay café loolu lañ fi def wàcce kaamil yi nag loolu mooy tàmbali ko defe naa bis altine la yaakaar naa ne waaw waxuma ànd alal dut altine di àll doraat di àll altine di àll nii lañ ko tàmbalee loolu yàgg na waaye nag suma xel mos cee ñàkk dal ndax ñu baax ñii ñu bari dañ fay jaar njabootu borom Tuubaa gi nekk feek noonu waaw kii mu lay wax nii sëñ Asis mii moom sëñ Xaadim Fall sëñ Asis Fall moo ma leen joxoon fii la ñuy jàngee sëñ Basiru Sarr jox na ma ñaari doomam ka ñuy wax Asis Fall Asis Sarr ak Jili ak sëñ Jili ñoom fii la ñuy jàngee sëñ Moussa Abo sëñ Abo mii moom sëñ Fall jox na ma ñaar ñi moo leen jur maam Cheikh ak sëñ Abo sëñ Moustapha ak Moustapha Xaban kooku sëñ Xaban na ko jur mu joxoon ko ñett ñooñu fii lañu jànge ak yeneen i taalibe yoo xam ne ay taalibe lañu waaw sëñ Daam Atta jox na ma ñetti doomam fii la ñuy jànge sëñ Modou Kabir waaw kii ci des sëñ Abdou Khadim jox na ma moom it ñaari doomam ak ñaar ñoo xam ne ñi moom ay taalibe lañu
waaw muy sëñ Cheikh Mati Lay ak sëñ Cheikh Coro ñooñu fi leen jàng ba ku ne bind kon ñu baax ñi wax dëgg yàlla am naa ci ay cër fi bu baax a baax yoo xam ne doy na yaakaar waaw bokk ak ñii nga xam ne nag ñoom lañ fi dayal nii mu ko waxee it moo ci nekk moom sëñ Modou mi wax dëgg yàlla lu fi na rek ñoo ko fi wëlbatiku it nag tey bañ koo fàtte mu jur daara jële du jur yeneen ni daara ndax bari fi lañu jaar kon bi nga xam ne ñëw nañ ba agsi ci lii ñu waxaat ne dañ daan def bu ñu tëbaskee ba noppi ñi tëbaski si woon bala ñoo dem fukki fan yaa ñaar wala fukki fan yaa ñett danañ yëbbale seen addiya door dem tey nag ñu soppi ko ne dañ ko bëgg a def ab bâtiment ngir doolee ko yeesalaat seen kóllëre ci barab bi ak yeesalaat ko ndax daara ji bëgguñu mu màggat bëgguñu mu def leen ndax na ma waxoon sëñ Abdou Lahad dama ko ne woon deesu ko donn te deesu ko def leen sëñ Tuubaa ko moom waaw mu daal koy tudd daara kamil waaw fekk daara kamil yooyu ma ngay door a not boobu sëñ Abdou si ko doon defar su Fall waajuru kee kon nag loolu doy na yaakaar sëñ bi ñi fi jaar mokkal fi alxuraan alhamdulilah rabbil aalamiin bari waaw kon nag dañuy ñaan rek dara ji sëriñ bi nga xam ne wax naa ko sëriñ bi lii nga xam ne moom la taalib yi nam muy kayit yi lépp laa ko woon xool na ko yëpp dégg ci lool ne ma dana egg ni ngeen ko bëgg loolu la ma tax dana àgg ni ngeen ko bëgg waaw te ni nga waxee waxaat na ko yeneen yi dana àgg kon nag loolu doy na sant yàlla bu baax Baye sëñ Mor Baye Daam ko Mbodj ñoom it ñoo fi defoon mbaar mii mi ngi seen yi ñoo ko fi defoon bañ jamono yi nekkee ko wax dëgg boobaak léegi mi ngi nii moom itam yeesalaat rek waaye musta rapp musta def leen waaw te fi mu ne nii liggéey nañ ko ci suuf liggéey boo xam ne mënees naa teg sax dara ci kaw waaw ndax am na ay ni ñu ko war a toppatoo am na fondation bu dëgër waaw ñooñu ñu leen sant bu baax jox ñu seen i doom jox ñu seen lépp jàpp ci it bu baax a baax yor ma sax laa wax waxu ëpp na jàpp yor ma lañ def waaw muy bàyyi sëñ Mor mi ak bàyyi daam kombo ñoom ak ñu ngi ko àndal ñëpp wax dëgg yàlla waaw taxawaay bi rafet na lool bu ñu demee bay mën a def dara ay jàppale tax ak limal loolu doon seere daal sëñ bi bëgg na nga ñaanal leen ñoom ñëpp gone yi itam seen Pastef bii wóor na woon ne de bu ñu amoon ay milliards danañ liggéeyal sëñ Tuubaa waaw kon daañu liggéeyal sëñ danañ bokk ci ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa ndax dama xam seen Pastef xam seenu bëgg waaw lu ne attan nañ ko ci waaw jaral nañ leen lu ne waaw kon nag ñaanal leen bu baax a baax rek ñu gën koo yàgg mën gën koo yàgg taxawu sëñ bi nee ne mi ngi leen di nuyu di leen ziyaara kàddu yi sax du tax mu bari nee na muy lu am solo comme ni ko Serigne Modou Ndiaye mii waxee léegi almuxtaar Baye Serigne Ndiaga leeral ko bu baax loo xam ni fi la daara ji tàmbalee ne loolu mu wax yéege nañ ci ne nee na Pastef rek moo ko lal Pastef waaye doo ak man sax jamono jooja ne loolu yi day lañu ci jàngate bu baax ne ñuy sant yàlla bu baax di rafet njortit bu baax nag ne kilifa yooyu mu tudd kenn ku nekk dugal ci kàddoom dugal ci ak njabootam ne loolu day doy naa rafet njort sëkk ndax am na nit ñoo xam ni yàlla sàkk na leen duñu laal mukk lu yëggut ne lu ñu tàmbali rek day yëg kon ñi ngi rafet njort bu baax ci loolu nee na ñuy sant nag ñi nga xam ni ñoom ñoo am xalaatub jéem a fay bor bii nag ndax gannaaw lu ñu xam lu ne fii lañ ko xamee ci daara ji li ñu xamit nag mooy li gën nag alxuraan moom xam ko ak xamlu ko moo gën ci kaw suuf
bu seen xel dellusee ne dañoo bëgg a fay bor ba nee na kon sant leen rek moom la sëriñ bi di def ci ñoom ak jéem leen a xamal rek génn leen a xamal rek li nga xam ne ci ngeen nekk yéen ne alxuraan moom ne day tay diine laytaay yi diine la laytaayub diine ne feeg diine mi nga am alxuraan di am ne mënees naa wax ne sax feeg alxuraan di am diine di am saa su alxuraan noppi am ci kaw suuf ne diine sànku na ñu sàmm ko nag kon sàmm ko moo sàmm diine kon yéen ñi nga xam ni yéen a taxaw ci loolu yi na ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax yaatal leen loolu bu baax fonk leen loolu bu baax di leen ñaanal yàlla yàlla may leen kattan ba fépp foo xam ne ba ngeen mu yegg fa yàlla yeggale ko foofa ngeen woo ci itam képp koo xam ne yàlla xiir na ko liggéeyal yàlla ci alxuraan ne benn liggéey bu gën a kawe boobu amul na ngeen ko yaatal kon yàlla na ko yàlla yeggale ci jàmm ci na mu gën a gaawe na mu gën a baaxe nee na seen kilifa yii nga xam ne da ngeen ko yéen muy al muxtaar ba di leen ko defal yàlla bàyyi ko fi yàggal ko fi lool te mu wér ànd ak wér ak fan wu mat sëkk ba ngeen ñëw di ko jébbal di jébbalaale ko yeneen ak yeneen ndax lislaam day ab liggéeyam du doy mukk nee ñi ko defee fii war naa dem ba dëkk bi daj kap war naa dem ba région bi daj kap war naa dem ba daara ji foo dem rek boo ubbee mu nekk daara ne kon nag liggéey boobu tu yamukaay la waaye yàlla nag bàyyi fi kilifa yi ba ngeen jébbal leen ko nam gën a rafet ba sëmb leneen jébbalaat leen ko nee na ñoom itam nañu demee woon ci sëriñ bi ba wan ko ko sàkku ci ñaanam mu ñaanal leen te ñu delluwaat joxaat ko caabi ja laajaat ko ndigal mu joxaat leen beneen ndigal ñu def ko ba mu yegg ci jàmm ñi ngi sant ñëpp sant góor ñi sant jigéen ñi ak jàngalekat yi ak ñi nga xam ne ñëpp ñi leen di jàppale di gën a sant rek yàlla bu baax ndax ñoom ñii di kilifa yi itam fi nga xam ne fa la seen kilifa yi tegoon seen tànk ba bawoo fi foofu lañ teg seen tànk ne kon nag ne jaaraama rek lañ leen mën a wax jaajëfal rek lañ leen mën a wax amul leneen luñ leen mën a wax ne yéen rek la ñuy soññ ngeen gën a jàpp ci ñoom ba mu gën a dëgër këng ba li ngeen bëgg lépp yàlla sottal loolu ne ñoom mii ci jëmmam nee na am nañ mbégte nag lool ci ñëw gii nga xam ne ñëw nañ ko fii teewal fi sëriñ bi ne xam ne ne moom itam alxuraan toll na ko foo xam ne fuñ ko tudd rek bu sañoon dana fa teg tànkam teewal fa jëmmam ne kon gannaaw yàlla dogal na ci tolluwaay yii moo tax ñu teewal ko fi